salaamaaleykum sama gars j'espère que vous allez bien Mame Sémou Ndour kilifa ak police gu es gi jël na fonction démb te it nee na kaaraange bi nekk ci ville yi dina ci taxaw lool sécurité bi war a nekk ci route yi ak jafe-jafe yi na am nga xam ne mooy faral di am ci diggante takk der yi ak chauffeur si dana ci taxaw wàllum xeexum drogue bu fekkee borom Jakarta nga waajalal sa bopp de am na yu waaje ñëw de. Juan Branco ñëw fii Sénégal démb doon fi def conférence ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar étudiants yi laaj ko ne ko waaw sa plainte bi nga fi doon def président Macky Sall ci cour pénal international fu mu mujj moom Juan Branco mu ne loolu wàcc na ko ci loxol président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane Sonko Adama Faye groupe président Macky Sall ba moom 105 millions la génnee daar fay ko ñu wàcc ko mu dellu ci këram Cheikh Bara Ndiaye Thérèse Faye ba ñu jàkkaarloo dikk jokkalante nañ ay kàddu absence de preuve moo tax waaye enquête bi day continuer waaye ku nekk wàcc nañ la nga dellu fa nga jóge woon Alassane bu Sonko aussi gars yi justice wàcc na ko mais dañ ko war a defal ay suivi psychologique ndax ci xibaar yi ñu jot dafa am ay jafe-jafe ci xel waaw Mame Makhtar Gueye bu Jamra génn na ànd sàmm jikko yi ndax dafa jàpp ne seen gis-gis ci wàllu xeex nguur jigéen dafa tàmbalee waroo Aliou Cissé nee na match bi démb ni ko équipe bi joué c'est formidable Sadio Mané dal ne ñun problème mu tactique la ñu am lan moo ci ce point de vue ci question boobu benn waay bu am daanaka juróom fukki at benn paa moom moo doon sëy ak benn xale bu góor bu amagul 18 ans ci corniche bi ndax xaalis te waa ji doon sëy ak xale bi dafa séropositif ñu jàpp leen fii ci corniche bi. Bon week-end. Juma Mubarak.